di ci waxtaanee lépp lu jëm ci wàllu actualité parce que ñenn ñi dañu ne li xew ci penc mi baara lañ ciy xaar ngir mu indil leen ci li nga xam ni mooy ak leer ñeneen ñi di ko xaar ci lépp loo xam ne jëm na ci wàllum paj daal ne ñoom kat lii dal na leen waaye daal faaw ñu déglu Cheikh Bara ca la nga xamante ni mooy loolu Cheikh Bara Ndiaye borom def gis ñi ngi lay nuyuwaat. waaw auzubillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala fala tahlamu nafsun ma bima kaanu ya'malun maa ngi lay nuyu Alaaji Sanjoogu di nuyu mboolem ñu bokkal plateau bi ak ñi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha xalifa général de Mouride di nuyu Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké di nuyu mboolem njabootuk sëriñ Sidi Mokhtar gépp sëriñ Modou Aïssa Mbacké ak ñoom sëriñ Xaadim sëriñ Abdou Samad Mbacké sëriñ Jili ak sëriñ Abdou Latif ak sëriñ Salihu ak mboolem njabootu sëñ bi yëpp di nuyu bu baax tamit sëriñ Ousmane Diawo ca Nioro di mu xaddamu Cheikh Ibrahima Niass di nuyu bu baax tamit Cheikh Omar Thiam di koo xam ne keroog ci mars bi la ñu xamante mu ñëw ca ba agsi ci man ne ma yaa ma tax a ñëw maa ngi koy ziar bu baax moom Cheikh Omar Thiam moom nekk di kilifa diine nekk fii ci Colobane di njabootu Cheikh Ibrahima Niass ak mbooleem daal ku ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew. jërëjëf Fatmata Seye fa mu sëggee dafa teel a sëgg macha allah jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye waram def gis ñu daal di ñëw rek jublu ci li nga xamante ni bi moom mooy mbiri Cheikh Bara amal ngeen waat mars bi nga xamante ni bi moom nga taxawoon fii publicité waat ko keroog mars ba bi yoon nu mu demee ndax yëf yi xum na ta dagan wala ilaa nan la yëf yi tëddee en tout cas moom publicité nga ko fii ba pare nu yëf ya demee. waaw di santaat yàlla bu baax parce que mars boobu. waaw xam ne dañ ko doon woote. ngir détenu politique yi nekk ci réew mi. muy tàmbalee ko ci Cheikh Omar Diagne ak Abdou Karim Gueye Xurum Xaq. ak Pape Ousmane Diagne. ak Papito Kara. waaw ak ñoom Amidia ak mboolem ñi ñuy wooye ay forces spéciales. ñu dem ba remarqué ne ñii daal état bi da leen a jàpp ci ak jaay doole. tey tëj bi day bëgg a yàgg. ñun doomi Sénégal yi ñu génn ngir taxaw wane suñu naqar ci jàpp googu ñu jàpp jëmm yooyu. loolu nag bi mooy ñaareelu yoon ñu di ko woote. te bi ñu ko wootee ak léegi tamit vraiment bii jàll moom bële sax waxoon nañ ne réussir na. mais bii jàll moom dafa passé réussir. ndax mbooleem doomi Sénégal yëpp génn nañ ci. génn nañ waaw wax dëgg yàlla mbooloo mi bari na bari goo xamante ne man sax bett na ma. parce que li koy wane mooy bari na ay leaders yu fa nekkoon yoo xam ne. gisante wuñ mënuñoo gisante dégg naa fa turu rek ku Maam Jaara Faam ñoom Khadija Maye Koor. ñoom Guy Marius Sagna mais ba tey mënu ma ne ñooñu lii lañ sol parce que dañu mbooloo mu bari mi moo ko waral. fi ngay nekk ak fi ñuy nekk da ngay dégg rek ci micro bi ñu naan diw mi ngi fi. waaw loolu nag day wane ne kon réussite mars bi la te itam li gën a am solo mooy ay maire ak ay paa yu am yu paa yu màggat troisième âge dañ faa bari woon lool bale nag gaarwaale woon naa leen ne woon naa leen paa yeeg maire yi duñ ñëw mars waaye nag bii paa moom ñëw nañ vraiment léegi nag Macky Sall xam naa comme bu ñu dégluwut na déglu paa yi ak maire yi ñëw nañ ñu ne ngeen bàyyi seen doom yi waaw gis naa nag ci ndaje mii mu doon woote mu mel ne kuy justifié wu muy justifié wu parce que justifié wu gi weesuwul toog ci ndaje moo xam ne yow jàmmi Afrique ak sécurité ngay waxtaane nekk fa naan ay réseaux sociaux yi ko ci saaga ñu jàpp la nangam defe naan loolu amu fa place te boo xoolee ci discours français bi nga xamante ne moom moo ko ñor waxu ci lool ci dafa bàyyi bay wax discours olof di ko waxaale man nag damaa gis ne day justifié wu gi weesuwul maanaam tey ñim jàpp mat nañ 20 nit ak juróom jàpp ci bala mu ëpp ko waaw ñoom ñëpp plainte dugalu leen fa li leen fa dugal mooy kii Macky Sall daa dem ci seen groupe WhatsApp di déglu groupe WhatsApp bi ñi wax fay wax mu ne dama leen di jàpp parce que yéen a wax nangam ci groupe bi ñii daa dem ci seen page Facebook fekk leen fa muy procureur bii rek fekk fa ay reetaan ak ay kuy revue de presse di tooñ jàpp ñeneen ñi ci des ay yaa wax nangam diffusion fausse nouvelle la du diffusion fausse nouvelle nga jàpp amu ci maanaam ñoom ñëpp affaire réseaux sociaux affaire yu ñàkk fayda lañ leen jàpp loolu moo tax xam naa bi mu demee ba gis ne bañ indil ko document bi parce que dégg naa Alioune Tine jox na ko tur yi mu xam naa day woo procureur ñu wax ko li ñuy def mu gis ne vraiment ñii defuñu dara léegi nag pour mu justifier ko nag mu bëgg wane ne booy yi dañoo saaga nekk fanaan dañoo saaga procureur nag moom vraiment man comprendre ma ko lu tax waaw
koo xam ne yow dégg naa jàkkee jumaay Baobab ji jumaay Baobab dañoo am problème mu autosaisir ci ay mbootaayok jàmbur maam jàkkee jumaay jàmbur quoi kenn pelentiwut nga ñëw di autosaisir ñu xëyin suba ne Abdou Karim Sall ak Abdoulaye Daouda Diallo dañ leen a tudd ci ay 40 nangam milliards surtout que loo xam ne ay arme la problème mu sécurité autosaisir lu muy xaar léegi nag 5 millions ci jumaay jàmbur nga mën koy autosaisir parce que daa am imam bu ñu fay tudd di tudd Sonko doo nga moom mu lay wut fa la jëm tey jii ñi ñu wax ci biir république bi 40 nangam milliards yoo xamante ne ci insécurité réew mi la jëm arme yooyu anamu bu dul arme yi ana xaalis bi nan la demee dëgg ñi ko ciy déglu doo ko ci dégg kon lii nag moom fooyee yoon ci réew mii maanaam loolu moom mosuma koo gis waaw dañuy fooyee yoon wi dañuy fo parce que ñoom Macky Sall ñi ngi toog foofu naan ay jàmmi Afrique ak sécurité ñoom amuñu sécurité amuñu jàmm ñoom CEDEAO googu daje woon foofu bon oui parce que bu ñu amoon sécurité Côte d'Ivoire ak Mali ñoo frontière oo 45 personnes ñoo nekk ci avion jógee Côte d'Ivoire naaw ñëw Mali Assimi Goïta kidnappé leen téye nee na ay force spéciale lañ tey ji ñoom Macky Sall ñëpp ay ñoom Faure Gnassi meek Macky Sall ak ñoom ñëpp dem nañ ku ne wax Assimi bañ kon donc ñoom am wóolonte wuñ amuñu jàmm ci seen biir amuñu sécurité ci seen biir nit nag du joxe lu mu amul dañuy bàyyi ba am jàmm ñoom doo ñëw tutal jàmm nit du joxe lu mu amul jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis macha allah li nga wax noonu am na solo mais Cheikh Bara tey da nga ne ma woon da nga am message bu fort boo xam ne moom nga bëgg a lancer paa yeeg maire yi xam naa ni ñoom Pa Diop ñu ngi ne tekk di la déglu parce que bële passé bi nga leen fi dóoree message da nga fi wane ni maire yi mënuñoo julli gi dañ koy lijjanti loolu nga fi wax ak tamit paa yi bu ko xas ba nekk kilifa rek tegal sa gi loolu loo bëgg a dugg ñu tere la ko loolu aussi tamit mooy message bi nga dóoroon paa yeeg maire yi tey xam naa ni paa yeeg maire yi fi mu toll nii tiitati nañ boo defa daag sax at tan nañoo zappe mais tey Cheikh Bara ban message nga bëgg a ñëw ci paa yeeg maire yi tey paa yi moom buñ sappe tey moom Pa Sarr Papa Khady Sarr Mermoz ak Pa Bari Baye Cheikh Diop Assane Ba Bargny paa yi ñoom maire Diop bi nekk Centenaire ak maire Cuuraay bu jàkkay Laayeen waaw maire Aram Niang ak sama maire yi daal maire yi Touba yeeg ak maire yi France yi may seetaan maire yi compliqué yooyu maire yi France yi dañoo compliqué maire yi France yëpp compliqué waaw maa ngi leen di nuyu bu baax léegi nag li ma bëggoon a wax rek tey mooy dama bëggoon tey moom waxuma ak benn xale bu góor li may wax mooy suñu maam yi ak suñu yaay yi ak suñu papa yi laa bëgg a wax la ñoom ngay waxal li may wax ak ñoom tamit suñu réew mii la jëm muy réew mii ñu bokk dëkke muy Sénégal réew mi dañ fee nekk daan keñ nit ci njàmbaar daan ko keñ ci gore daan ko keñ ci jikko amul benn nit boo xam ne ñun juddu nañ fekk ñu di ko naw te fekk ne alal lañ ko nawee du Ahmadou Bamba du Baye Niass du Alaaji Abdoulaye du maam Ousmane du sëñ Alaaji Malick du maam Imaamu Laay du kenn ku ñuy naw ci réew mi koo xam ne dañ naan an lam yoroon ci xaalis du Cheikh Omar Foutiyou lañ daa nawee nit ci ñun mooy nit koo xam ne dafa am fit am jom am ngor ñu buur siin ci xaalis nawuñu Maba Jaxu ci xaalis nawuñu ko ci Ndate Yàlla Jóob nawuñu ko ci baraagi waalo ya kon nag buñ demee ba réew mi tey ñu am luñ fi gis loo xam ne maanaam kenn bëgg koo def ci réew mi ku dul njiitum réew mi ko jiite ci boppam te dafa mel ne ñun bu ñu amee am réew léeg-léeg tubaab yi dañuy ñëw laxasu ci ak lobby yi laxasu ci ne fexeel ba réew mi kat luñ mën a def na góor jigéen gën a yomb wala na naanum sàngara mi gën a yomb wala nañ fexe ba carte mi gën a bari wala nañ fexe ba fecc mi ak fom yi gën a bari suñ njiitum réew mii nag man damaa gis ne dafay promouvoir maanaam wax muy dañ waaw wax nit wax maanaam wax ja dañ loolu ko promouvoir li ma bëggoon a wax ak suñ bàyyi mooy réew mii dañoo bëgg a jël li ñuy wax sama baat jiitu sama kaddu jiitu na ma ñu indi ko ba ci pénc mi ñu ne ko deqat rendi ñun nag réew lañ moo xam ne mën nañoo ñàkk lu ne waaye kaddu moom ak gor am nañ ko dañoo bëgg a indi nag ci réew mii maanaam sama baat sama kaddu kat jiitu na ma ñu tër ko ci réew mi ne ko teqat rendi lu tax nga wax gis nga Sanjoogu bari na sëy yu am ci réew mii
ñëpp ñu bari defoon xamoon nañ ne sëy bi du nangamut waaye nag kàddu da caa jiitu ba noppi moo tax kenn mënu ko woon a dindi am na paa yu nekk ci réew mii waaw bu seen doom jóge seenub jarbaat jóge woon ca daara ja ne amankat léegi jóge naa daara ja jàngi naa ba ñëw damay jàngi tailleur waaye bu ma jàngee tailleur ba ñëw sama doom yi bàjjen ji dama ko bëgg ba mu ne la paa bi ne la baax na boo ci tollee ñu def ko bu Sadio Mané ñëwoon indi milliards ak ballon d'or yeeg lépp jaay ko ñëw bëgg a détourner paa bi ci li mu waxoon dafa naan sama kàddu jiitu na ma sama kàddu jiitu na ma googu nag maanaam dafa bokk ci loo xam ne moo ëmb Sénégal ñun fii koo fi waxoon ne ko génneel sa certificat de mariage su bàyyi ak sa bàyyi ak sa yaay du ko génne ñun ab sëy daw ñu ko def ci këyit ci kàddu lañ koy def waaw ab bor fii koo fi waxanteel ci xaalis mu génne këyit naan la defal décharge xamal nga ne dëkkut ci réew mi ñun lebal da ngay wax kàddu ñu wóolu la lebal la nga bàyyi fa sa kàddu te kàddu doy la nga mu fay suuf yii ñu séddoo depuis 1700 suuf yooyu benn suuf boo ciy génne këyit amul kàddu rek fii la saw digg yem fii la samaw digg yem ñu yem ci suñ demee nag ba toll ci réew mi ñu bëgg a rey kàddu maanaam paa yi ak maire yi bëgg naa leen a yëgal nañ suñ njiitum réew mi daa bëgg a rey kàddu rende kàddu ah bon waaw fi mu ko tàmbalee mooy waaw moom ci jëmmi boppam waaw daf koy def nu mu ko neexee waaye damay njëkk ñëw ci ni mu koy defee nit ñi mooy Ablaye Mbaye Peex rek bàyyiwu ko njëkk na Ablaye Mbaye Peex taxaw na fi ne du ma mës a bàyyi Ablaye Wade waaw mënee na ko ba mu bàyyi ko Idrissa Seck taxaw na ci penc mii daal ne man Idrissa Seck xas naa ne du ma mës a bàyyi du ma mës a dem ñi may falee décret waaw mu fekk ko teg ko pression xaalis ak nguur ba rey ba indi la Idriss Seck xasoon ci penc mi ne ko teqat rendi waaw fal ko ci décret ñu gis na Idriss Seck la mu waxoon lépp dañ na ca Moussa Sy wax mu def ko waaw Gbagbo Fall mii dëkk Medina wax Gbagbo mu def ko Aïssata Tall Sall waaw mu def ko waaw dégg nga ma Souleymane nee na Njaay taxaw ci penc mi ne képp man bu ma àndeek Macky Sall nañ ma fetal waaw mu mënee ko ba jël ko anti ak ku gor su mën a wax ci réew mii dana la mënee ba jëlee la ca waxi gor ja nga waxoon nga ñëpp xam ne yow mii yow kilifa diw yow mii yaa wax tey dañ na mi ngi nii ñi daal di lay moom mu doog a nangoo ànd ak yow ba ci ñoom Mamour Diallo mii muy recruter yëpp nit ñi nga xam ne dafa mel ne société bi dañ leen a goxi rek waaw ci ay mbir lay dajalewaat moom ci jëmi boppam mu dëkk ci nag waaw ba muy taxaw fii naan damay wàññi luyaas bi xamoon na ne ab luyaas mënu koo wàññi waaw tëtiwut mu ko doon dig sénégalais yi digalum narut ba mu taxawee fii naan mandat bii ñu ma fal ci 5 ans dama koy dindi 7 ans dama koy wàññi mu ñëw ci 5 ans Macky Sall nekk na député waaw nekk na maanaam nekk na maire waaw nekk ministre waaw nekk ministre de l'intérieur waaw nekk premier ministre nekk président assemblée nekk président de la république kon folli ko moom lu ko ci réer amut déedéet ba muy taxaw naan sénégalais yi dinaa ko wàññi ba muy 7 yi dinaa ko wàññi ba muy 5 xamoon na ne mënu ko te ba mu koy waxit nëru ko waaye bëggoon a wan nit ñi ne doon kilifa du tee wax dara ba yàgg nga xëy génn ca loolu dong la doon promouvoir tey jii nag taxaw na fépp ci réew mi waaw joxe kàddoom ne maanaam mandat 2019 bii may faloo bu ma ci faloo pare naa ci réew mi waaw réew mi bëgguma sax nit kuy wax ak man di waxi ay faloo 3e mandat dégg nga waaw dama bëgg yooyu nit ñi yemale ko fële man nekkuma ci wax jooju boogul yemu ca ci lu tolloog fukki at ci gannaaw àndoon naag suñuy ndaw ñu xeex ba fukki nit ak ñaar dee ngir doon taxaw ne Sénégal kat waruñu fees waxi gor jooja mu waxoon la bëgg a xëyaat indi ko ci réew mi ne ko teqet rendi du benn buuju maan a ko def du benn waay bu yor fële ab burwetam di puus wala yor saakoom di roñ gerte wala yooyu président de la république bi nga xam ne mooy kilifa gi féete kaw ñëpp ci réew mi mooy jàkkaarloog waa réew mi wax tey weddi suba loolu nag bu ko defee maanaam kaddu moo dee ci réew mi kaddu bu dee nag ñun boo ñu reyee kaddu gii ñu yor nga xam ne kenn ku ne as gor nga soo reyee sunu kaddu boo defee reyee teer ak ber teeg soxla wuñ ko ndax da nga noo rey ba noppi ndax ku dindi suñ kaddu yi ba suñ waaw ak suñ déet du dara bàyyeetoo ñu dara te it nag mu àgg ci ñooñu muy jàpp di leen wax loo waxi démb ma gis ci ku ma jaaxal nag koo xam ne loolu moom danga may ma wax ko mooy Ismaïla Madior Fall Ismaïla Madior Fall waaw Ismaïla Madior dafa tudd Ismaïla waaw sant Fall ba dolli ca Madior kon nga yëg ne ca Faali Madior la bokk ca Faali Madior nag bu ñu ko waxee ñun réew mi daa am lu ñu maam jàngaloon ñaar rek mën a nekk nag mooy li ñu maam jàngaloon juum am na ci wala Ismaïla mi Fallam gi sikk am na ci waaw maa ko wax xam nga lu tax li may wax lu leer la ñëwal Fall ca Yaasin waaw Fall ca Faali Madior waaw muy Faali dettu fu njóogoog Amari Ngoone Sabel Birima Ngoone Latir Birima Fatim Cubb dégg nga ma Fall yooyu muy Fall pire nga xam ne ay dammeel lañ waaw nga xam ne dammeel lañ
ca la Sidi Bara Fall mii di ànd ak Mimi Touré bokk ak Falluk ñoom général Moussa Fall mii ak Fall yi ñoom Bis Fall Maajoor mii ci Maris ak Fall yi ñoom ca Ndeela Fall waaw ñooñu waaw dañoo xamoon ci ñoom dignité sincère am fit ba noppi duñu wax di waqe di wax loolooy lu wér damel Samba Yaaya Fall waaw tubaab bi da ko woolu mu dem Ndar maami Ismaïla Madior Fall mii la maami Ismaïla waaw na ma déglu moom maamam Ismaïla Madior Ismaïla déglu tubaab ba ko woo ca Ndar ne ko seet si fekk si ma mu ñëw fekk si tubaab bi am fay fan waaw nit fekk ko fa ne ko damel Samba Yaaya de sa yaay ga faatu na mu daal ne kon de nag nañ takk fas wi te daal di jubali Kajoor ndax loola moom mat naa dem ñu ne ko déet mu ne bërit bëgg a dem ñu ne ko déet yow da ngaa nekk ci résidence dañ naa nekk ci garde à vue bi tubaab bee la fi téye woon pour am lu muy enquête ci yow waaw mu ne man tubaab bi moo ma téye fii ma toog kon nekk gi ma nekk Ndar du ci sama sagos bopp ñu ne ko déedéet tubaab ba la fi téye de mu ne man góor du ma yendal fenn ca bëccëg googee yenduwut daa dem ba ca dexuk Ndar ga mu ne ca dagaj dugg ca la faatu waaw doomam gi ñuy wax jéeri joor Ndeela keroog ba ko tubaab bi wooloo ne ko jéeri da ngaa jaayab jàmm mu ne ko waaw mu ne ko kon nag yoon dalaa teg ñaar fukki fan yuñ la war a téye fii ci kaso bi parce que loolu dañ koy def ngir xupp yeneen dammeel yi ci des mu ne ko seetal sama alal loola ci neex nga xaaj ko jël ko bu la neexee wala nga jël lépp waaye man damaa bokk ci giir goo xam ne moomu ma ñi may téye ci barab ñaar fukki fan man góor du ma yendal fenn tubaab ba commandant Satan dëgër bopp mu ne roccet paaka ne ko dabax mu faatu moom tubaab keroog ba mu ko jamee génn yi ñibbi bëgg a ñettal escalier yi géwal ba da ko ne déet def dox ko ndànk par benn ndax bu ëllëgee bu may netti li mbir mi su ma nee da nga ko doon ñettal day yàq way wi dañ naan da doon daw muy bennal escalier yi ñooñooy imaam yi Ismaïla Madior Fall ñooñu Lat Joor Jóob ba nga xam ne ndeyam a sant Fall mu bokk ca Ngóone Latiir Fall di ndeyam keroog ba mu ñëwee ca kanamu sëñ Touba sëñ Touba ne ko li ngay wuti doo ci am ndam toogal fii ma defal lu ko gën dafa ne xam naa ko te gëm naa ne man nga ko waaye sama kaddu damaa jiitu ca Kajoor ba noppi te du ma deltu gannaaw ci sama kaddu ñooñu musuma cee gis nit ku sincère musuma cee gis kuy wax di waqet Sidi ya Ndata Yàlla doomi Ndata Yàlla Mbóoj dafa ñëw dafa ànd ak ñoom Buna Albureek ñooñu ay ñoom mbaaxaan ak doomi bur yi ñu def ak feet ñëpp ñëw toog mu ñëw toog sol costume ndax moom dañ koo joxoon tubaab bi mu adapté ko ba mu ñëwee géwal ba ñëw taxaw di way ñëpp di ko romb mu toog ba yàgg mu jóg taxaw ne géwal bi yow lu tax nga way sama nawle yëpp wayoo ma géwal bi ne ko yow kat yaa fi ñëw sol yëree tubaab ñii ñëpp dañoo sol li seeni maam daan sol yow nag da ngaa mel ne ku xeeb sa maam moo tax ma xeeb la bàyyi la bañ laa way mu ne ko kon man colog tubaab gi ma solo tax wayoo ma mu ne ko waaw mu daal di summi yére yi dem ba ca dex ga mu sangu ba set ne dootuma làkki tubaab Léon gi ma naa ko bis naka tey Sidi ya Ndata Yàlla laa tudd dal di soppali ko ab résistant di xeex ak tubaab yi xeex bu metti fu ne bañ jàpp ko yóbbu ko Gabon keroog ba mu bëggee ñibbisi tubaab bi compliqué ñibbisi ga daa soqi fetal dóor ko fii daal di faatu ñooñu duñu nit ñoo xamante ne dañuy taxaw ci pénc nga bokk ci ñoom ne sa dareeti Faali Maajoor la nga taxaw yow Ismaïla taxaw ci pénc mii wax dara ne maa ko wax ñi xëy suba ne la Ismaïla waxaat ko teg faluk àdduna dong ci sa kanam ngay nakal loolu moom man xawma loolu ci ko sant Fall xawma ko tax na te réew mi nag ab takk dafay am de waaw gis nga Fall ak Jóob ak Njaay ak Gajaga sant woo fi jël ba ci Mbeng sant woo fi jël léeg-léeg nga gis nit di def dara nga defee ne tay la fekk du tay démb la dëgg la gis nga képp kuñ na la Jóob la sant mën naa fonk kóllëre du bari caaxaan dégg nga ma day fonk kóllëre te du bari caaxaan ñu ngi nuyu Pape moom ko sant Diop non xam nga njóobeen pire laa wax nag ca Kajoor gis nga Moussa Fall mii ngay gis général Moussa Fall mii wala Sidi Bara Fall wala ñi ma wax nii gis nga Moussa Fall bu taxawoon ci pénc mii ni suba damay dee billaahi demal jëndiw nag suba day dee bon waaw loolu depuis takk la bu ñu am bu yàgg man bu ca nit bokkee taxaw ci pénc mii moom Ismaïla Madior Fall ne maa wax lii man Ismaïla ba dolli ca Madior bay yegg ca Fall ji ñu dox tuuti ñu jël faluk àdduna dong teg ko ci sa kanam say maam bakkana daan tegu ci seen kanam dee ñu ne sama kàddu du dañ baal ma dee yow nga wax ñu jël faluk àdduna goo xam ne mën naa am sax du def juróom benn weer teg ko ci sa kanam ne la Ismaïla waxal la nga waxoon ngay nakal ndax bëgg a falu boo dee faalit bul dindil Madior ji moom Madior na dañ déedéet faali Madior Ismaïla Macky Sall it nag
na xam ne am na juróom benn fukki at ak ñett. Macky Sall waaw 63 ans. kon mag la di. Macky Sall bu ñuulal jeexoon ci réew mi dootu am karaw gu ñuul moom. day ñuulal rek. dafay ñuulal déet boobu ba weex na tal. maa la ko wax Macky waaw bu ñuulal jeexoon dafa ñuul de. dafay ñuulal. day ñuulal 63 ans koy na amu ko am di am karaw gu weex. day ñuulal day nax nit ñi rek. day ñuulal. gis nga nag fii magum juróom benn fukki at ak nangam. du fi wax ci Sénégal gii ñu koy nakal. rawatina nag fa mu dëkk. le plus digne que séeréer n'existe pas. Cheikh Bara nga ca tubaab ya. yaa ngi may dégg. Cheikh Bara nga ca tubaab ya ay ñëwal. le plus digne que séeréer. waaw n'existe pas. fen jékkut ci kenn. waaw waaye rawatina séeréer. jékkut ci séeréer. waaye rawatina magum séeréer. gis nga lii tax nit di fen. waaw muy bëgg a dund ak am bëgg-bëgg. waaw séeréer amul bëgg ak bëgg àdduna eggu ko fu muy fene. gis nga bu yaakaaree ne waa Fatick géemu dëkk. waaw da leen a jënd ak da leen a gerba lu mu woote ñu fekk ko ca. waaw déet. ah bon dafa juddoo di woote dara. ñu war koo jàppale di ko jàppale. waaye gis nga magum séeréer. waaw bis boo taxawee yow itam wor askan wi. ba noppi ne ko kaay topp ma ci war gi ma war nit ñi. dana xam ne jëndut séeréer si moomu leen yilifu leen. wallaahi asim bis bu taxawee dañ ne mënu ko sañu ko. waaw waaye bis bu wanee ne sañ na ko te ñeme na ko. waaw ba taxaw fii ne maa waxoon lii ñu ne waaw mu ne maa leen war maa waqet. bu ñu organisé woon élection yi ne fu malaat ak Macky Sall la te waa Fatick doo ngay wate. Macky Sall dana ko ñàkk. dana ko ñàkk waaw man maa la ko wax. te li ci suñ kanam rawati bët. jërëjëf. Cheikh Bara kon message bi nga xam ne moom nga doon jàllale paa yi dafa mel ni ñi ci gisaale seen bopp bari na tey déedéet jëngu na macha allah ba nga laalee ba dugg ca mbengeen loolu dafa nekk loo xamante ne bi Cheikh Bara macha allah yëngal na Cheikh Bara ñu ñëw ci beneen point bi nga xamante ni bi moom la yor Diouf Sarr. Diouf Sarr mi nga xamante ni bii jamono jiñ toll ni ab taxawaayam daal man jaaxal na ma tey ñu naan Diouf Sarr nga naan ne suba ñu naan Diouf Sarr noo jàngatee Diouf Sarr ci boppam. waaw tey dégg naa ci rajo bi ñu naan ñaari Abdou yi mooy Abdou Karim ak Abdoulaye Daouda Diallo waaye ma ne leen ñetti Abdou la kon. ndax xool ngeen ci Abdoulaye Diouf Sarr. Abdoulaye Diouf Sarr. kon mooy ñetti Abdou yi. Diouf Sarr nag. problème am dafa xaw a compliqué mooy information bi gis naa ne ñu bari amuñu ko. moo tax mënuñu koo analyser. information Diouf Sarr dafa nekk ci ñaari combat. muy ban ak ban. combat bu njëkk bi mooy. day combat ak Macky Sall ci boppam. moom Diouf Sarr. waaw. combat ci bi naka Macky Sall daa mënut a fay yu di yónni Mame Mbaye Niang. waaye dafay combat ak Macky Sall. beneen combat bi ci des moog Amadou Baye combat. boo gisee mu defar mouvement. waaw daal ne bu Macky soxlaa soxlawuñ waaye bu soxlawuñ nag am nañ soxla. waaw mooy dafa defee ne Macky Sall Amadou Ba la bëgg a yóbbu. muy paree guerre ak moom saa bu ñu nee Amadou Baye jiitu rek day génn. ak mouvement day génn ak mouvement soo gisee nag mu defar mouvement ba noppi bàyyi bañ installé député gi ba mu téye ci député gu dëgër. waaw daal di tàmbali nag joxar bi Macky Sall. daa am lu ko naqari. parce que Abdoulaye Diouf Sarr dafa gëm ne Macky Sall da koo wor. ci naka te Macky Sall it da koo wor ni mu ko waree mooy. waa APR yëpp dañoo jàpp ne Diouf Sarr daa sàcc xaalis. léegi nii bi mu waxee sax ku koy tontu daanaka Diouf Sarr ana xaalis Covid bi boo seetloo APR yëpp loolu lañ koy wax. waaw Macky dafa jàngat Ndakaaru xam ne da koy perte. loolu waxoon naa ko bu yàgg. bi mu ko jàngatee xam ne da koy perte mu jàpp dato élection yi Mame Mbaye Niang moo njëkk a xam. Abdoulaye Diouf Sarr dato élection yi. am na benn bis ma toog fii ne la Mame Mbaye Niang mii ma gis muy wax di xam na kañ la élection yi waxagu ko nag. ba ma gisoon son yi bu benn bis mi ngi naan Cheikh Bara waxoon na fi loolu. waaw Mame Mbaye Niang xam na dato élection yi te Diouf Sarr xamu ko. ñu ñëw Diouf Sarr Macky Sall def ko candidat Dakar ba noppi joxu ko 1000 francs. joxu ko 1000 benn 1000 francs Abdoulaye Diouf Sarr Macky Sall joxu ko APR joxuñu ko. bàyyi koog boppam. ñu ne déet na waay matériel sonorisation ak matériel bi APR am. tam nekk Ndakaaru. waaw ñu jël ko jox ko Farba Ngom mu yóbbu ko fa Fuuta. ñi cay campagne. mu mënoon ko bàyyi riiti ba rek. ñu yóbbu ko Fuuta mu cay campagne. Farba yaa ngi léegi nga xam nga ne booba gañ a Ndakaaru gañ a Fuuta ko gën a jafe. ñu jël matériel APR bi yóbbu ko Fuuta. Diouf Sarr am problème mu sax ay matériel yum politique. yooyu yëpp Diouf Sarr gis ko. mu perte. élection yi ba pare nag jël Mame Mbaye Niang. waaw roofaat ko Ndakaaru def ko liste parallèle. muy campagne xaalis. encore Macky Sall ñëwaat mayaat doole Mame Mbaye daan ne am na liste parallèle yoo xam ne d'accord naa ci. kon donc may nga légitimité Mame Mbaye. waaw ñu dem ci. léegi nag Mame Mbaye sonal Diouf Sarr ba ñëw ñoom ñaar ñëpp ñu bokk perte. waaw Diouf Sarr dafa respecté woon règlement parti bi. Mame Mbaye Niang jalgati règlement parti yi. Macky Sall jël Mame Mbaye Niang promouvoir ko jox ko ministre dàq Diouf Sarr. d'accord kon. ba pare Amadou Ba ñoom ñaar ñoo bokkoon perte ki ñu fal ko premier ministre. ak ñu bari ñoo xam ne dañoo pertoon ñu fal ko dàq Diouf Sarr. waaw ba pare dàq gi tamit Diouf Sarr dafa gis ne. dafa doon négocier ak indien yi. ci problème mu la daan teg bañ sori. waaw ñu jékki-jékki dàq ko le 26 mai. avant mois de juin bi di jeex. ñu daal di lancer beneen projet ci affaire la daan teg. mu gis ne kon nañ ko dàq pour naax saayal projet am
pour mën a teg procès jaay suuf si. waaw dégg nga loolu la Diouf Sarr gis. Mame Mbaye Niang nag tontu na Diouf Sarr tontu loo xam ne mat naa bàyyi xel. nee na ko. ba ñuy xeex ak Karim Wade da ngaa xeexut. ba ñuy xeex ak Khalifa Sall xeexoo. tey ñi ngi xeex ak Sonko xeexoo. kon man damaa jàppoon ne Khalifa Sall dañoo waxoon ne yoon la amal affaire. waaw ndeke kon waa APR la doon xeexal. waaw Karim Wade ñu ne woon yoon la amal affaire. ndeke yoo waa APR la doon jotel. waaw tey Sonko dañ ne yoon la amal affaire. waaw Mame Mbaye Niang nag nee na ñoom waa APR lay xeexal. ndax moo ne ko yow ba ñuy xeex ak ma Karim xeexoo. ba ñuy xeex ak Khalifa xeexoo tey bi ñuy xeex ak Sonko xeexoo. ma jàppoon ne nag kon Sonko amut ak problème waa justice waaye kon waa APR la jotel. loolu moom dégg naa ko ci waxi Mame Mbaye te Mame Mbaye ko wax. léegi nag génnug Diouf Sarr gi day annoncé benn affaire mooy Benno Bokk Yaakaar tas na. kooku moom maa la ko jox fii. lu kañ la tas. tas na Macky Sall xam na ko. jot na avis yëpp ba xam ne ñii dañuy dem. gis nga ñu baree bari fii ci kii bi dañuy dem seen yoon. Macky Sall li leen demloo du ma ko wax parce que information bu nëbbu la. waaye li wóor te wér mooy. xam ne APR xam ne Benno tas na moo tax mu gaaw daat ne léegi APR. waaw jaayal leen ma 1,500,000 cartes. 1,500,000 parce que bu affaire bi ne mbëll. buñ naan waaw léegi nag kon affaire ba yàqu na ndax Benno tas na mu ne non man sama parti sax jaay nañ 1,500,000 cartes. pour wéeru ci parteem. waaw moo tax dafa xam ne Benno ngi tas. d'accord yaa ngi may dégg. léegi noonu la demee. waaw léegi nag maanaam bu fekkonte ne. temps normal la danaan waa Benno jaay leen carte yi. waaye li tax mu rocc APR ci biir Benno. moo lay wax ne tas dikk na te tas na moom li koy tas moom xam naa ko. tas na day tas parce que parti yi dañuy tasaaroo. léegi ku mel ne Moustapha Niass. dafa d'accord dafa bëgg a wane ne moom d'accord ci 3e mandat buy dem. loolu lay wax fekk déedéet. lan la Moustapha Niass Macky Sall da koo nax tam xam ko comme ni mu def Diouf Sarr. da koo nax fii ne AFP ba AFP daj am maire amu fa. amuñu benn maire. waaw Macky Sall dafa jël ay liste parallèle fexe ba fu maire AFP nekkoon mu roof ko fa. mu roof fa benn waay nga nangu maire bi ba noppi duggaat APR. maire bi yëpp APR nangu na ko. Mbaye Dione fu mu ne. ñu ne déet na waay xaaral ma ñëw rek. waaw ñu ne déet na waay. waaw. député gi ñëw. waaw ñaari député la AFP am. ñaari député ñu ñëw ci ministère gi Macky Sall bëgg Aliou Sarr. waaw bi bu kii bu nu mu tuddati waay bi dëkk nu mu tuddati waay campement xaw ma boori dëkk séeréer yi. nooto Jobaas. waaw Aliou Sarr Macky kii nu mu tuddati Moustapha Niass dafa bëggoon Aliou Sarr nekk ministre. daal di jël parti bi. Macky Sall ne kon Moustapha Niass dafa bëgg sawaay bu faloo nekk jiite ko. day bañ AFP tànnal seen bopp njiit. dafa bëgg a rey AFP pour tànnal ko njiit lu jigéen wala njiit loo xam ne du man dara. waaw léegi nag Moussa daal di lànk boo gisee bureau ministre bi keroog bi ñu ko waree génne kayit wi. mu lànkoon Moustapha Niass da doon teg pression pour ñu def Aliou Sarr ministre. ñu lànk jël waayam ji dëkk fii nu mu tuddati ki dëkk fii. nga xam ne gañewut dara. kan ci tuddoon nga ko fi léegi. Mbaye Dione la xaw ma. waaw moom lañ def ministre n'est-ce pas ministre de pêche. gañewut fenn ba noppi mu dem jëli ko teg ko ba ki gañe mu wàcc ko fa. noonu la demee. d'accord loolu moom tasuk APR naan tasuk Benno Bokk Yaakaar moom. loolu moom leer na. léegi nag APR ndax moom dana mën a maintenir ak Macky Sall wala déet. loolu moom moo am. d'accord Cheikh Bara defe naa ne temps bi jot nañu de Cheikh Bara commissaire Keita de am na lum la bomb yow ginnaaw bi ma jëlee sama wàll defe naa ne Walf jël wàllam. yow it am na lum la yéen ñëpp man la doon waxal rek man la doon waxal bombaale leen ci. dañoo bombaale. waaye man mais yow yaay kii bi man baal naa ko sincèrement nag laa wax quoi. baal nga ko waaw wallahi du ma ko tontu. lu tax te li may wax naqariwu ma. waaw parce que xam naa li tax daal. lu tax non xam nga. day am yoo xam ne boo ko dee wax nit ki sax day mel ne da ngay fayoog yooyu. xam nga commissaire. bu fekkee xam nga ko maanaam bu nekkee xam nga ci moom tuuti. waaw da ngay man dama jàpp ne dafa am lu ñuy wax traumatisme maanaam. traumatisme waaw commissaire wérut. non du ma ko wax wérut daal waaye. dafa am lu ko perturbé daal. dafa jaxasoo quoi dafa am perturbation. ci naka waaw commissaire soxna am dafa gaañu. soxna si gaañu gi dafa gaaw maanaam tey la nekk ci xew yi suba rek mu daal di faatu. waaw loolu dafa metti soxna dafa jege doomu aadama te ngi soo rawatina ngeen njaboot. ñu jógee ci loolu yàggatul. mu am problème mu dàqam boobu. dàq bi bu nekkul dàq nii mais dañ ci tudd ay doroog tuuma laale la ay leneen ak leneen journaliste yi jot ci mag. nga am njaboot. loolu tamit dafay nekk loo xam ne. maanaam même bu fekkee nag defoo ko comme ni mu waxee ne moom defu ko. bu fekkee defoo ko loolu dafa metti
day metti soo ko boolee li ko dal ci soxna si noonu ak li ko dal ci dàq gi loolu ci mag maanaam mën na laa indil traumatisme parce que commissaire ni muy waxee ak mer mi ak ni muy dalee ci kaw nit ñi man jàpp naa ne maanaam du tayif man loolu laa jàpp d'accord tey lu ma mën a wax man garaawul quoi baal ko voilà man ay njabootam laay ñaan ñu encadré ko bañ koo bàyyi ci journaliste yi ñu koy topp di ko laaj lu nekk muy wax waaw nañ ko yóbbu fële ca caaro yi am non loolu moom du ma ko wax quoi garaawul est-ce que Cheikh Bara doo ko recevoir ci lundi yi xool ba xam ndax amut rab non nañ waxtaan ak moom rek nañ waxtaan jërëjëf Cheikh Bara waxtu bi nag daal dinay joxeel programme bi rapidement parce que waxtu bi jot na léegi programme bi mooy suba insha allahu taala suba dañuy nekk Tëngéej sama kër foofu cité sëñ Mansour terminus su 48